asalaamaaleykum mbokk yi ANACIM mu ngi am mbégte dellu si ngir dégtal xibaaru météo li gën a fës ci xibaar yi mooy ngelaw leeg gànnax gi nekk biir géej ñu ngi xaarandi mu dal ci alxames bi ñetti fan ci weeru mars bu 11h ci guddi jotee ci wàllu jaww ji asamaan si dina leer comme ni ko naataalu satellite bi di wane asamaan si dina néew itam ay niir tey ci guddi jëm ëllëg ci suba seddaay bi dina desandi ci réew mi rawatina ci gox-goxaan yi nekk ci tefes gi foofee daañu natt fukki degré ak juróom benn ba ñaar fukki degré ci yenn gox yi sunu demee ba ëllëg àllarba naaj bi dina génn bu baax ngelaw li dina bari itam rawatina ci gox yi nekk ci penku réew mi ngelaw loole dina yëkkati poussière ci bët gànnaar gi ak ci digg réew mi tàngaay bi dinañ ko gën a nemmeeku ci penku réew mi rawatina Kédougou fu ñuy xaarandi ñeent fukki degré ci tefes gi ngelawu géej gi dina wàññi tàngoor bi bu ñu demee ba Dakar ëllëg daañu fa xaar ñaar fukki degré ak ñeent ci tënk mbokk yi ñu bàyyi xel xibaaru géej gi gànnax geeg ngelaw li nga xamante ne dina wéy ba alxames bu 11h ci guddi jotee ëllëg naaj bi dina génn bu baax tàngaay bi dina dellu si itam si gox yi nekk ci biir réew mi rawatina boori Kédougou waaye suñu demee ci tefes gi ngelawu géej gi dina faral di wàññi tàngoor googee poussière bi itam ñi ngi koy xaarandi ci gox gaxaan yi nekk ci digg réew mi ak ci bët gànnaaru réew mi loolee lañ leen indiloon ci xibaaru météo di leen jaajëfal te di leen jox dig daje ëllëg incha allah